salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala académie bu ngeen yaakaaree ni xam-xam dafa yomb wala amul njariñ jéem leen réer tey ndax xam ngeen ni àdduna fu mu toll nii am na xam-xam yoo xamante mën ngeen ko jàng du ngeen ci fay dara wala li ngeen ci fay du weesu junni wala ñaari junni te loolu mën na leen may ngeen gagné lu mat 150 000 wala lu ko ëpp weeru jot. dañoo nekk ci àdduna boo xamante ni nag nit ñi luñ gën a yittewoo mooy résultat immédiat maanaam damay def léegi gis résultat bi léegi wala tooba saxal baa ma sulli. ñu nekk jamono boo xamante ni nit ñi noppi nañ ngir dépenser seen xaalis ci lu ne ci jumtuwaay bu nekk même bu dee jumtuwaay boobu du leen jural dara mu nekk jamono boo xamante ni nit ñi tey bu ñu leen waxoon ni xam-xam ñaata la leen jaral dañ naan noo xam-xam amul njariñ leneen moo am njariñ. tey suñu vidéo dañoo ñëw waxtaane point yooyu yëpp wax leen naka nga mën a def ba am xam-xam yan domaine nga war a spécialisé nga war a jàng ak tamit nooy def ba gagné xaalis bu bëree bëri ci xam-xam boobu nga xamante ni am nga ko. asalaamaaleykum dalal leen ak jàmm ci Xarala académie mbokk yi seen Xarala académie maa ngi leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé daal di like vidéo yi loolu dinañu gën a motiver ñuy gën a def yeneen vidéo ni ngeen ko gisee tey fi nu toll nii amul kenn koo xam da nga koy gis du yor jollasu boo xamante ni lu mu ndaw ndaw dina jar 25000 25000 bu nekkee ci ñenn ñi mën a nekk montant bu ndaw waaye 25000 xam leen ni mën ngeen ci jàng benn xam-xam boo xamante ni dañ leen may ngeen gagné ci weer wi lu mat 150000 wala lu ko ëpp mu nekk loo xamante ni dafa tasaaroo loolu maanaam nit ñi ni ñuy jëfandikoo seen téléphone maanaam seen jolosu yi ñu bëri dañoo mujj nekk jaamu jolosu yi maanaam jolosu yi ñoo leen moom bu ñuy añ dañ koy yor bu ñuy reer dañ koy yor bu ñuy julli sax wala bu ñuy wirdi dañ koy yor mu nekk loo xamante ni du tasaaroo la ñëpp ñoo ko bokkandoo gis. jolosu nekk na jumtuwaay boo xamante ni bu baax a baax la ndax danañu may ñu def lu bëree bëri lu ci ëpp mën nañu may ñu waxtaan ak suñuy mbokk mën nañu may aussi ñu recherche ci internet bi mën nañu may itam ñu jàng ci ay xam-xam boobu mooy lan xam-xam nag bokkul ak njàng maanaam buñ ne éducation bokkul ak par exemple tey nga dem école rek éducation ak école bokkul mën nga dem école ñaata nit ñoo dem école waaye ndax ñoom ñëpp am nañ xam-xam non non bu ngeen xoolee école bu baax a baax ñi ci gën a ràññeeku nekkul woon sax ñi nga xamante ni fonkoon nañ ñëw baak yooyu wala fonk règle yi ñuy teg ci école ba lan lañ gënoon def mooy di jéem a xool naka ñoom la ñuy amee xam-xam maanaam di def yeneen recherche di lire yeneen livre ñoo xam njariñal xam-xam. benn waxkat dafa bind lu am solo mu ni bu fekkee da nga yaakaar ni éducation dafa seer jéemal réer voilà mu ni si vous trouvez que l'éducation coûte cher essayez l'ignorance mu nekk loo xamante ni lu am solo ki nga wax di Robert Urban. léegi fii nag lu ñuy wax moom mooy ci xam-xam naka nga mën a def ba am xam-xam ak tamit ci yan domaine nga war a formé woo léegi dañ leen wax lu am solo bu nekkee da nga ñëw di jàng yow foog nga xam naka ngay jàngee ba pare. ci benn clic maanaam bés benn bouton dalay may accès ci connaissance yoo xamante ni université de MIT bu nekk Amérique wala Harvard wala école polytechnique de Lausanne maanaam muy école bu mag a mag bu nekk sa Suisse mën nga am ay coursam gratuitement doo fay dara ci internet bi ci benn clic. léegi nag xam-xam tasaaroo na yomb naa am la moo tax nag nit ñi fi mu toll nii yittewuñ ko voilà. lu ci ëpp li ma leen njëkk a wax mooy nit ñu bëri lan lañ soxla mooy résultat immédiat maanaam tooba saxal baa ma sulli lu yomb rek la ñu wër da ngay gis koo xamante ni mën na def si jollosoom ci mbaali jokkoo yi maanaam réseaux sociaux yi 24 heures sur 24 du si jàng lu bëri du ci def dara loo xamante ni dina jëmal dundam ci kanam te boo ko waxoon ni tey 30 minutes par jour rek nga jàng benn formation wala nga lire benn livre du ko def léegi nag. xam-xam ci boppam ñaata lay jar xam-xam dafa am lu am solo loo xamante ni du mënoo ko jënd ci xaalis mooy temps maanaam waxtu yi nga xamante am nga ko benn bi stop mooy intention maanaam mi ngi koy bàyyee xel ndax tey mënoo ni damay jàng benn xam-xam boo xamante dama ci bëgg liggéey te doo ko jox sa temps loolu mënul nekk foo nga def sa temps bi yëpp nga daal koy jàng daal koy maîtriser daal ci mën a def dara. fii ci Afrique surtout Sénégal bi nga xamante ni xam naa ko loolu danga gis ndaw ñu bëri li ñu gën a yitteewoo bu ñu amee xaalis mooy lan soppi jollos maanaam tey am naa iPhone 5 suba bu ma amee tuuti weccit damay dem wuti iPhone 6 am naa iPhone 6 suba bu ma amee weccit damay gën a yéeg ndax dama naan du ma mos a wàcc. da ngay gisaat yeneen ndaw yoo xamante ni luñ mën a dajale ci xaalis seen waajur ñoo leen di fayal ñu jàng ñoo leen di jëndal yére bu ñu amee xaalis lu mu bëree bëri xalaatuñu sax dimbali seen waajur ci côté boobu loolu la moo ko waral mooy yittewoo bi nit ñi yittewoo ci apparence maanaam ni may gisee ni may feeñe ni may demee ci nit ñi te duñu xam ni waajur yi ni ñu sonne ci ñoom.
da ngay gis ay ndaw ñoo xamante ni mën nañ dajaloo nekk fukki ndaw tey ñu ni samedi bu jot dañuy dajaloo daal dem benn bërëb soit consommer wala def leneen mën nañ lu mu dajaloo lu mu ndaw dina mat 5000 imaginez fukki nit yoo xam ne ku nekk joxe ne 5000 lan lay nekk ci première samedi ñaata lay nekk 50000 deuxième samedi 50000 léegi 100000 mu ngi noonu troisième samedi 150000 quatrième un mois ñoom mën nañ ci dajale 200000 amul projet bu mënul lancer surtout bu ngeen nekkee 10 personnes ñu xalaataat ci bu baax. léegi nag xam ngeen njariñal xam-xam léegi li gën a am solo mooy ban méthodologie maanaam naka laay jàngee naka laay formé woo léegi nag dafa am méthode yu bëri am na ñoo xamante ni ay téere moom ci lañ gën a mën a jàng maanaam ay livre am na ñoo xamante ni ay vidéo ay formation en ligne ci lañ gën a mën a jànge am na ñeneen ñoo xamante ni nag ñoom ay texte wala ay article yoo xam ne dañ ko bind ci lañ gën a mën a jànge yow tamit yaa xool li nga xamante ni moom mooy dox ci yow bi nga gën a maîtriser bi nga gën a mën a jànge nga daal koy jël daal di jànge ci loolu léegi nag xam ngeen nu ngeen di jàngee xam ngeen domaine yi pour nag am xam-xam ci lu gaaw bu njëkk li mooy lan mooy am objectif maanaam tey damay jàng Python ngir defar application web boobu mu mën ko jaay am ci xaalis loolu objectif la boo xamante ni bu noble la kenn du leen ci yedd léegi yan domaine nga war a formé woo domaine nag dafa nekk domaine yu bëri bi ci njëkk mooy sa domaine d'expertise maanaam ci li ngay liggéey domaine bi nga xamante ni yow ci nga spécialisé wu tey bu ma nekkee ingénieur informaticien lu ma gën a war a def mooy lépp lu jëm ci ingénierie informatique ci loolu laay njëkk a jàng ba formé wu ci ba taxaw ci loolu mooy sama domaine waaye dafa am yeneen domaine yoo xamante ni sa domaine bële mënul marché sans loolu yu ci gën a am solo bokk na ci finance voilà finance dañ ko war a jàng maanaam xam-xam dëgg-dëgg koom-koom mooy lan ak naka lay doxee tey naka lay def ba yokk samay revenu tey mu doon am 10 000 suba naka laay def ba am 5 000 dépense mooy lan foog nga xam ko la mooy dépense capital mooy lan xam yooyu yëpp mooy finance lire leen ay livre ci lépp lu jëm ci koom-koom beneen bi ci topp mooy développement personnel maanaam nit ki nu muy dundee loolu am solo la parce que foog nga xam nit ki comprendre ko bu baax a baax ndax da nga gis ñoo xamante ni fi mu toll nii bu ñu tàmbali woon benn projet kenn ñëw ñu ne lii dox dañuy xëy bàyyi am ñoo xamante ni loo mënti wax bu ñu xasee nekk ci seen i mbir loo mënti wax ak loo mënti def du ñoo sa bàyyi ñooñu dañoo am benn base en développement personnel coach motivation yi bëri nañ da ngay xool coach yi nga xamante ni ñii vraiment li ñu wax dund nañ ko te am nañ ci yenn expérience yi ñooñu mën nañ la cee jàngal dimbal la ci bu baax a baax mu nekk domaine boo xam ne bu am solo te dañ koy recommander lu bëree bëri. mbokk yi doon seen Xarala académie maa ngi leen sant di leen gërëm di rafetlu bu baax topp gi di leen wax tey laaju bés bi mooy lan ban livre wala ban formation moom nga ñuy recommander ak ban domaine nga nekk di def fu mu toll nii bu ko defee dinañ xam ñi fi nekk ak yan domaine la ñuy gën a suivre ñu mën leen defal ay formation defal leen ay vidéo ci loolu di leen sant di leen gërëm di leen wax ba beneen yoon ci beneen vidéo